gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. léegi information yi fi ñu koy commencé rek ginnaaw bi ñu ñëw suñu Cheikh diplomatie moom borom kër gi ñoo koy nuyu baax information yi fi ñu koy commencé rek mooy que ni vice premier ministre bu Géorgie parlement bu Union européenne dañ ko dalaloon lu yàgg la. léegi bi ñu ko dalalee moom ne si audition bi nga xamante ne parlement bu Union européenne danañ ko dalal moom vice premier ministre du Géorgie dañu complexe dafa déclaré ni Géorgie dañu complexe quoi moo tax amul benn waxtaan boo xamante ni seq na ko ak waa moom bokkoon na Russie na dëgg la Russie ak moom moo occupé seen réew mais tamit nee na dëgg la aussi tamit Russie seen noonu la nee na aussi tamit Russie criminel la nee na aussi tamit dañ doon préparé pour armée defuñu benn gën a mën a taxaw lenn loo xamante ni dig leen ko Russie wala looloo taxoon pour du bëgg ginu bëgg dugg si biir moom la déclaré moom occidentaux yi signé woon loolu mais nee na nag ne loolu lii da leen di obligé pour loolu ñu teewul dugg biir Union européenne ñoom ñàkk lii li muy wax nii moom moo tax mu dugg biir Union européenne nee na nag déclaration bi nii dana indi relation internationale nee na nag discours bi mu def moom pour wax lekk rek que ni xam nga Géorgie gars yi dañu bëri tapp dafay won rek ndaxte dafay won rek que ni maanaam ñoom waa Géorgie léegi maanaam pour ñu dalal seen xel si pour préparer Ukraine biir Union européenne pour ñu nangu malgré que li ñu préparé yëpp nag moom la journal bi wax ni looloo tax moom mu def déclaration yóbbu instant yi ni yóbbu nañ seen oom mais te gars yi ñoom képp koo xamante ni dafa lié ak Russie wala ngay waxtaan ak ñoom instant yi ñoom seen bopp xam nañ mën a duñ la bëgg dugal seen mbootaay googu moo tax aussi bu dee ki mooy que ngeen di gis bu ngeen gisee guerre bi ni mu demee maanaam moom ngeen xam détenu ni ancien militaire ukrainien la quoi comme détenu surtout waa Russie guerre ñoom ñoo Israël bi ak Palestine moom nee na Hamas kontaan na si man personnellement gëm naa ni loxoy Poutine la léegi man personnellement waaw loolu ndaxte laa gëm aussi loxoy tamit Poutine nee na la gis na ni ndaxte militaire booy yi xool maanaam Benyamin Netanyahu bi muy tëkku bi muy wax ni Yahya Sinwar ku ko indil boppam mu jox ba tax na daal tant de moom milliards li muy maanaam ñaan rek mooy jaxaas que bu ni bëri front bu nee Russie nu bi Poutine dagawoo libéré dal ko ni ko Ukraine Yahya bi. Sinwar bis boo ko laalee waaw ndax ba ngeen fàttali ko jamono yii passé neen am na ay ancien militaire bis boo ko rey bis boo yoo ko xamante ni laalee rek ay détenus ukrainien na nga xam ni Zelensky waa dañu mii dinaa wàññeeku fi rey di xeex ak waa Russie di waaw jàppale te waa neenu Russie quoi ñoom ñoo bañ ndaxte ku nekk xam na ni rey Zelensky Ukraine mais ak saa yu Russie ko benn bëggee la. rey mën nañ ko rey ndax Bare xam nañ na baax fi muy soldats yi dugg si front bi mais information la boobu neexu tey leen. jii jot naa si aussi tamit am na si koo xamante ni ñoom buñ ko bi ko gars jamono yi ba jël si jege pour mu dem si front Zelensky bi plus de moom dafa ni carrément moom du deux xeex cent ak kilomètres moroomu maanaam doomu ndeyam mais quoi dañ ko bañ jàpp maanaam bu ndaxte tuuree deritu waa négocier Russie comme si tey que bu ñu moom demee bay tuur na négocier deritu waa aussi Ukraine président bi kon mooy nag négocier loolu mooy signé maanaam mu dee loolu si tax quoi dee si kaso bi sax moo waaw man beneen bis tam mooy personnellement que yàgg ni naa di wax loolu ni ancien Zelensky bu officier ko bëggee renseignement rek bu ko américain rey bi na ko Scott mais am na ñoo xam ne dañ naan waaye Zelensky moom la dafa rey ni bu war a rey benn plus affaire bi de jeex 90% si zone fekk loolu du ko jeexal ukrainien yi du ko dee jeexal tey nañu si Zelensky bu front fekkee bi ni maanaam dafa dee tey dafa nee na dee ñii dee nañu ñii blessé nañu bu blessé boobaa yu metti occidentaux yi ñooy nekk si kaw moom la Reuters wax occidentaux yi ñooy nekk si kaw léegi ak États-Unis te nee gëmu na bu boobaa ñoom commissaire dinañ signé militaire bii loolu di ndaxte Poltava dëkk ba daf ko amul ne ba président waxu ko moo quoi xam kan mooy signé accord mais aussi tamit nee na expert militaire américain maanaam Reuters dañ ko ba journaliste moo ko dalaloon si di Dani Epion moom moo ko dalaloon léegi moom Reuters aussi tamit nee na ñu ngi apprécier responsable perte yu métti yi nga xamante ni am nañ ko perte yu métti yi nga xamante ni am na aussi tamit seen incompétent ak ay bagages su OTAN yi nga xamante ni yàq nañ ko loolu yëpp day signifier que ni am na ay dirigeants américains yoo xamante ne ni dañ leen war a l'essentiel ndax seen ñàkk xam-xam ak seen incompétent moom la Reuters wax ndaxte nee na maanaam jeunes yooyu yëpp américains yi ñoo leen formé neen maanaam ay jeunes yooyu États-Unis lañ leen formé
aussi tamit waa OTAN tamit ñoom ñoo ngi woon ci biir guerre bi ba pare perte bi am kon nee na dafay signifier que ni responsable militaire yooyu yëpp yi nekk biir États-Unis ñu si bëri da leen war a dàq ndaxte lii rek day wane ni ñoom xamuñu dara daal maanaam daal tey bu guerre amoon tamit ñoom du ñu dem dañ leen di gagner quoi ndaxte seen incompétent. waaw beneen bi stop ancien conseil des chefs de Pentagone ñu naan ko Douglas MacGregor moom dafa critiquer nee na fonction colonie corrompue de Zelensky nee na Zelensky dafa dépassé ay milliards pour yokk guerre bi pour guerre bi may jeex léegi nee na loolu la Zelensky def nee na te pourtant déjà waxtaanoo nañu ba nga xamante ni presque maanaam d'accord nañ ci ay cadre pour signer mais Zelensky dafa mujjee dellu ginnaaw dépassé si guerre ay milliards waaw xëy na nag man li ma jàpp mooy que ni xëy na dafa am keneen ku jóge fële xëpp Zelensky xaalis yu bëre pour mu prolonger guerre bi mais Zelensky gëw ma am na xaalis boobu waaw ba tax na daal moom nee na Ukraine actuellement perte na plus de 500 000 personnes perte nag si guerre bi mais sax mën na am mu ëpp ko mais te nee na première guerre mondiale États-Unis mi ngi pertoon ay 116 ay déggal première guerre mondiale États-Unis mi ngi pertoon 516 américains ñoo si deewoon ñoo deewoon si guerre mondiale bi paase kon nag nee na moom expert bi moom nee na actuellement ni Zelensky kon balaa muy jóge si nguur gi ñaata nit ñooy dee si guerre Ukraine bi balaa muy perte gouvernement bi ñaata nit ñoo si dee ndaxte moom li mu wax mooy que ni Zelensky ba léegi nii bu sañoon jàmm daam waaw ndaxte loolu yëpp li koy tegtal rek ndax gis ngeen Zelensky exemple mais dugg na ko fan yii passé rek tournée bi mu doon def mais xëy na bu dee Allemagne bu dee États-Unis moom amu fa dara loxoy neen la fa delluwaatee waaw bu dee mais nag jaar na Argentine xam nag kooku nag mel yi lu mu ko dig aussi tamit jaar na Norvège am na lu mbaqu su mu ko jot a jox aussi tamit jaar na dëkk bële nu mu tuddooti dëkk boobu sootu Hongrie jaar na fa damay fàtte tur bi dëkk boobu tamit jaar na mais daal lu si maanaam daal mooy que ni daal tournée bi mu doon def di yelwaan daal li mu si am barewul li mu si am daal comme mbaqus daal bareetul par rapport ak bu njëkk nga xam gars yi dañ ko daan dimbali à manche par rapport ak léegi. waaw bu dee Abdo Alodinov moom moo jiite mooy commandant Ahmadi la ñoom si côté nord bi la nekk mais actuellement nii nee na ñoom maanaam côté nord bi ñoom garanti na ni ñoom dañ koy gagné moom la wax. nee na côté nord bi moom ñoom dañu garanti na waa Russie que ni ñoom dinañ gagné côté nord bi waaye beneen bis topp tamit nee na actuellement nii dëgg la ñoom ak waa Russie ñoo ngi liggéey bu baax a baax nee na xam nañ bu baax que ni victoire côté nord moom dinañ def le tout ba mu am moom la Ortinov wax moom la Opti wax aussi tamit nee na xam na bu baax que ni. côté xam na baax que printemps kii 2024 bi nee na moom xam na bu baax que ni waa Ukraine dinañ dugg si négociation nee na moom xam na loolu 2024 bii nii ndaxte ndaxte ñoom nee na xam na actuellement nii soldaaru ukrainien yi ñoo ngi dund lu métti si front bi moom Opti loolu la wax moom mooy commandant bu Ahmed mais nee na moom. garanti na ni côté nord bi moom ñoom dañ koy gagné xam nga côté nord bi force spéciale Ahmed ñoom ñoo fa nekk
waaw moom nee na moom garanti na ni moom côté boobu ñoom ñoo koy gañ incha allah. waaw bu dee New York Times moom dafa def benn rapport ni entreprise occidentaux yi entreprise occidentaux yi nee na dafa annoncé que ni perte nañu plus de 103 milliards de dollars depuis que opération spéciale bu Russie bi commencé ndaxte ñoom dañu kii quoi dañu séparé maanaam depuis que opération spéciale bi commencé xam nga doon dóor Russie ay sanctions léegi ñoom si lañu arrêté di liggéey ak Russie waaye li ñu arrêté di liggéey ak Russie yëpp pertement bu rëy la leen jural ñoom entreprise occidentaux yi moom la journal bii di New York Times moom la wax dafa def benn rapport si côté boobu mais nee na tamit teewul am na plupart des entreprises yooyu ñoo ngi continuer di coopérer ak waa Russie ndaxte nee na bëgguñu milliards yu ñu investir seen entreprise yi bëgguñu ko perte moom la New York Times si wax. waaw Patrick Flynn moom dafa ni situation wu front bi instant bii nii maanaam deret ji bare na aussi tamit ñi siy dee bare na depuis gën ñaam depuis guerre mondiale neen aussi tamit âge militaire yi léegi âge militaire ukrainien yi léegi dañ koy yokk ba 43 ans am na sax fu ma gis feneen ñu ni dem na ba 50 ans léegi. waaw léegi neen xale yi ñoo ngi leen di yóbbu ñoo ngi leen di yóbbu service mais bëgguñu dem mais xale yi bëgguñu dem service ndaxte ñoom dañuy bañ dee nee na femme nee na aussi jigéen ñi aussi tamit ñoo ngi leen di yóbbu si front bi waaw nee na public Russie bi rébellion wunu ndaxte PIB wu Russie ak croissant Russie nee na sanction occidentaux yi dafa aussi daal. ndaxte neen quelle que soit quantité nee na États-Unis ak OTAN ñoo ngi depuis que ñoo ngi envoyé Ukraine ay armes mais taxul mu def benn effet ci Russie. waaw nee na OTAN ak occidentaux yi li ñu doon livré Ukraine du def lu dul maanaam day yàq infrastructure aussi tamit di yàq dëkkuwaay yi aussi tamit di gën a bare gën a maanaam nit ñi dee di si gën a bare. waaw ba tax na nee na journaliste bi nee na Zelensky boo koy xool dafay mel ne comme xale Zelensky ni muy doxalee ak ukrainien moom la journal bi wax. waaw Trump moom nee na bis bu gañee si comme ni moom yàgg na koy wax quoi que ni guerre Ukraine bi dina ko arrêté dina jox dina nommé ñoo xamante ni ñooy def ba aide yi nga xamante ni dañ ko jox Ukraine mu arrêté définitivement waaw léegi aussi tamit nee na aussi tamit politique bu américain bi dana ko changé bu baax si côté ñoom état si côté américain ak OTAN nee na diggante boobu aussi tamit dina ko changé maanaam OTAN ak États-Unis waaw boo gisee loolu nag mooy que ni état lu ëpp si ñi fay verse xaalis ak ñi fay joxe seen doole yooyu États-Unis moo si ëpp nee na daal bu ñëwee daal dinañ politique am dina bokk si neen dana changer radicalement politique bu américain envers OTAN ak Chine nee na dana changer politique boobu aussi tamit nee na aide de défense Europe bi aussi tamit dañ si imposer loolu moom day dakk aussi tamit nee na côté commercial pays OTAN yi aussi tamit dañ si contribuer dana si bokk mais nee na 2% PIB bu conteneur nee na 2% PIB bi waaw nee na 2% PIB bu Ukraine nee na lu si ëpp daal booy xool si États-Unis lay jóge daal maanaam daal États-Unis lu ëpp ñoom ñooy dimbali Ukraine fi mu ne nii ndaxte ñoom bu njëkk leen daan seen budget ni mu daan tolle ak jamono ji fi mu toll kii na trop wuute na léegi quoi ñoom seen budget léegi comme li nekk si guerre surtout dafa yéeg bu baax a baax
Trump moom nee na yooyu yëpp bu ñëwee dana si bàyyi xel moom nag yàgg nay imposé si États-Unis ni mu nekk biir OTAN waaw ndax ak aussi tamit ni mu daan dépassé alal ak États-Unis ni ñuy dépassé seen alal di ko jox waa Union européenne pour seen défense waaw ndaxte moom li mu Trump li mu yàgg di wax mooy que ni ku bëgg a défendre yow yaay défendre sa propre réew waaye moom du fi nekk di dimbali kenn pour mu défendre boppam moom Trump loolu la daan wax moom. waaw lii benn journal bu def benn rapport ci opinion wu Ukraine yi dëgg la sax daan na fi jaar naan population Ukraine mais kii bii nii article bi dafa laal ñu bëre nee na population ukrainien bi actuellement nee na ak gouvernement bi nee na kiis dafa def benn enquête ni président Zelensky bu njëkk ba booy xool maanaam bu njëkk ba 84% ci ukrainiens yi ñoo ngi àndoon ak moom mais léegi actuellement nii ñoo ngi toll ci 62% ñi ko bëgg mais nee na ba muy soog a commencé mu ngi toll ñi ko doon bëgg toll woon na ci 84% ci ñoom. nee na bu dee si côté député yi nee na député yi ñoom genn wàll gi yëpp léegi bëggatuñ ko nee na toll woon na si 35% mais léegi ñi ko bëgg si député yi nekk biir Ukraine ñoo ngi toll si 15%. nee na bu dee nee na 52% si étranger yi nee na amoon nañ si ñoom maanaam étranger yi ñoom 52% maanaam ukrainiens yi nekk bitim réew. neen plus de 52% bëggoon nañ ko mais actuellement nii booy xool léegi désormais 26% kese ñoo ko bëgg si kii nekk bitim réew ukrainiens yi nekk bitim réew mais bu dee si côté juge yi moom nee na dafa doublé maanaam ñi nga xamante ni mooy àtte juge yi nekk biir Ukraine nee na bu njëkk nee na actuellement nii 61%. nee na 61% si ñoom actuellement ni ñoo ngi booy xool mi ngi toll si nee procureur bi moom la àndal procureur bi moom nee na toll na si 64% si maanaam comme confiance bi mu am si Zelensky mais aussi tamit journaliste ukrainien yi nee na au début ba amoon nañ si Zelensky 57%. mais actuellement nii journalistes yi ñi ko bëgg léegi mi ngi toll si 29% si ukrainiens yi moom la rapport bi moom la kii bii di kiis enquête bi kii jëm si maanaam day enquête jëm si wàllu kiiw Ukraine quoi bu tudd kiis moom moo def boobu rapport. waaw bu dee général Tarnavski moom dafa ni actuellement nii ñoom dañu manqué ay obus d'artillerie ne surtout armée de l'air bi nee na actuellement nii li ñu jot a denc as néew nee dafa tuuti bu baax nee na ba tax na occidentaux yi li ñu seen maam li ñuy joxe ni mu yéexee fan ni def na impact bu baax seen armée bi ba tax na actuellement nii ñoom waa ukrainiens yi dañu changer tactique comme ni daan guerre dañ ko changer xam naa de kon moom du baax si yéen bu ngeen changer ni ngeen di guerre de moom am ngeen problème sérieux waaw soldat bii nii dafay expliquer naka la commandant bataillon envoyé massacre ñu rey maanaam benn commandant moom moo envoyé plus de 350 maanaam da leen envoyé ñu bëri da leen envoyé si benn fa kii bu front boo xamante ni front bu tàng la nee na juróom-ñetti waxtu maanaam bi ñu duggee si front bi juróom-ñetti waxtu rek waa Russie rey nañ si 350 personnes juróom-ñetti waxtu te nee na loolu mi ngi am xam naa moom si la bokkoon nee na loolu mi ngi am le 5 ba le 6 août bii passé kon day tegtal rek ni ministre de la défense bu Russie bi li muy wax des fois ni rey nañu ay 1000 personnes affaire te nag lii nii dafa nekk loo xamante ne ni benn côté front la quoi maanaam nekkul ni front bi yëpp
ma nekkul ni maanaam si côté ligne de front yëpp la mais moom kii nii front bi mu nekkoon la wax nee na juróom-ñetti waxtu rek rey waa Russie rey nañ si plus de 350 soldats te ko kenn warul ko lu dul seen commandant bi waaw nee na nag loolu mi ngi amoon comme ni ma ko waxee rek le 5 ak le 6 août bi passé la amoon si front bi nee front boobu si la soldat bi nekkoon. waaw bu dee New York Times moom dafa ni États-Unis dafa formé ay si Moyen-Orient bi dafa formé ñoo xam maanaam dafa am ñu ay troupes yu mu formé si Hawaï naan ñu compétence pour maanaam da leen formé pour ñu jàkkaarloog Chine quoi pour xeex ak Chine waaw léegi nag li ki wax loolu source maanaam ki wax loolu New York Times moom moo wax loolu quoi ni da nga jël si benn source que ni Hawaï dafa am ay troupe yoo xamante ni Russie da leen formé ba nu taxaw pour ñu jàkkaarloog waa Chine. waaw nee na ba xam na fi ma koy jeexalee rek mooy que ni États-Unis nee na ñoom dañu proposé pour yóbbu Angela Merkel mu négocier ak waa Russie loolu la journal bi wax. léegi Bruce Dayton mii di professeur américain diplomatie ak relation internationale moom souligné ni nee na tenter négocier ak Russie si crise Ukraine bi dafa nekk loo xamante ne ni lu yàgg la nee loolu lu yàgg la mais seen membres yi ñoo nekk ñoo xamante ni dañu incompétent ak aussi tamit dañu complexe maanaam dañu complexe toujours nee na dañu complexe quoi moo taxoon négocier wuñu ak Russie bu yàgg ndax nee na Merkel nee na Angela Merkel si boppam moom bokkoon na si ñi nga xamante ñoo signé woon ak accord Minsk signé woon ba maanaam amoon nañ accord ba signé quoi mais waa occidentaux yi ndekete ñoom li taxoon ñu signé que dañ doon préparer pour armer Ukraine pour mu gën a mën a taxaw pour au cas où bu koy Russie di dal si kaw neen looloo taxoon occidentaux yi signé woon loolu mais li ñu signé woon noonu gëmuñu ko te loolu teewul ñoom ñàkk nañu Donbass bu yàgg depuis 2015 neen si leen ñàkkoon Donbass moom la professeur américain bi diplomate relation internationale moom la waxoon waaw nee na pour wax lekk rek que ni xam nga gars yi dañu bëri tappale ndaxte yow yaa ngi signé te li ngay signé dara nga si gëmoon ndekete yow yaa ngi piégé Russie pour préparer Ukraine malgré que li ñu préparé yëpp nag gis ngeen tey fi nu mujjee yóbbu instant yi ni yóbbu nañ seen mais li ñuy bañ mooy daanu waaw mais instant yi ñoom seen bopp xam na ni mënatuñu waaw moo tax aussi beneen bi si topp tamit mooy que ni bu ngeen gisee guerre bi ni mu demee ngeen xam ni comme surtout guerre Israël bi ak Palestine ak Hamas man personnellement gëm naa ni loxoy Poutine mi ngi si man personnellement loolu laa gëm ni loxoy Poutine mi ngi si ndaxte booy xool Benyamin Netanyahu bi muy tëkku bi muy wax ni Yaya Sinwar ku ko indil boppam mu jox la ay tant de milliards maanaam jox xaalis bu bëri neenu Poutine dagawoo daf ko wax ni ko Yaya Sinwar bis boo ko laalee maanaam alerte rouge la bis boo ko laalee rek na nga xam ni Zelensky mii dinaa ko rey waaw te neenu ñoom ñoo bañ rey Zelensky mais saa yu ñu ko bëggee rey mën nañ ko rey ndax xam na baax fi muy nëbbatoog yooyu information boobu tey jii jot naa si information boobu que ni ñoom demoon ba jege Zelensky plus de 200 kilomètres mais dañ ko bañ jàpp ndaxte négocier tey bu ñu demee bay négocier aussi président bi mooy négocier mooy signé looloo tax quoi moo tax ñu bëri man personnellement yàgg naa di wax loolu ni Zelensky buñ ko bëggoon rey nañ ko ba yàgg mais am na ñoo xam dañ naan waaye Zelensky lañ rey wala rey benn yoon affaire bi jeex fekk loolu du ko jeexal tey Zelensky bu fekkee ni maanaam dafa dee bu boobaa occidentaux yi ñooy nekk ci kaw
occidentaux ñoo nekk si kaw ak États-Unis te gëwma bu boobaa ñoom dinañ signé loolu ndaxte dëkk ba amul président moom xam kan mooy signé accord bi xam naa foofu laay tàggatoo ak yéen ba suba incha allah waaw di wax ni jàmm ak jàmm nañu yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie